bataaxal bu gudde nii Mariama Ba ci tekkim maam Yunus Jeng ak Aram Faal saar benn Aysatu jot naa sa bataaxal fekk ma ci nattu ni ma lay tontoo mooy wettalikoo kaye bii lu ma xalaat def ci ndax yàgga deeyoog yow tax na ma xam ni waxtaanay dund bi gor day giifal naqar Aysatu sunu diggante dug tàndale sunuy maama jëlloo wooni sàkket daan diisoo bés bu yàlla sàkk sunu yaaya ku ca masaana am rakk yaag say moroom a koy xëccoo boot maak yow noo jàngandoo alxuraan daan ànd ca mbeddum xeer mooma aayoon lool ci dàll ak sër bëñ sax bu nu ko masaana foq nooy bokk pax mu nu koy suul te naan jinax am bëñ bu rafet te jox nu bëñ bu ñaaw su at yi demee nimse yi naax saa it pàttaliku yi dara jógu fi ñoom laay bànneexoo ñoo tax sama àddina saf xorom di la fàttaliku nag la woon lépp delsi teewaat ci sama kanam ma gëmm sama xol dekki may yëg ñuy dem di ñëw tàngaay baak leeraayu taalu matt ya màngo xayli bu saf sàpp ak kaani ku xàmp tàqamti ku jox sa moroom ma gëmm mu mel ni nataal yuy feeñ ak réer sa yaay ak xeesaay baak ñaq wa muy génne ca waañ wa janq ja rooti woon ba jiit lay ñëw tooy xepp ak seen coow lu bari bu àddina dee yoon noo ko ànd ba nuy xale ba nii nu nekke mag xam xàmmee démb meññ tey nu bokk jikko xarit ay xarit ñetti yoon laa la woo démb nga fase tey may tenj xarit Moodu dem na xawma sax nan laa la koy waxe jaam xamul ëllëgam ëllëgu yàlla day xëy dikke ko nu ko soob te waxtu wa mu ko soobe bu dajeek sunuy bëgg-bëgg muy bànneex bu dee safaan ba muy naqar te li ci ëpp safaan ba lay doon dal ci sa kaw te doo ca mën lu dul dékku noonu laa dékkoo téléphone bi salfaañe sama àddina ma fëx ni yulub ci taksi sama put gi wow koŋ sama dënn bi ni sekk mel ni lu ñuy saañ may gën di fat lu oto bi dow ma xeeb ba ni saraax loppitaal ak xetam gu nëpp gu sedd egsee guma ñu daldi may wër ñu ma xam ak ñu ma xamul kanam yu ñagas ñiy jooy ñii di ma dëfal ci cëtëng wii ñu teewe te mënuñu ci dara lu dul muñ